xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida moo nu war a dàqal. mbokki jullit yi ñu ngi sant sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi moom mi wax ci alxuraanam ju tedd ji yéen ñi gëm yàlla na ngeen ko ragal dëgg-dëgg ragal te bu leen faatu lu dul ne da ngeen faatu waa lislaam xéewal ak jàmm yàlla nekk sunu sang ba sunu kilifa sayyiduna Muhammad moo ko ñoom ak saxaabaam ak mboolem koy topp seenu yoon ba bis pent ba di taxaw. ginnaaw loolu yéen nit ñi maa ngi leen dénk sama bopp ragal yàlla maa ngi leen di wattandikuloo sama bopp wuuteeg jubug yàlla gi. mbokk yi na ngeen xam ne ragal yàlla day mooy ndénkaanul yàlla ci jaamam ñëpp ñu njëkk ak ñu mujj wax na ci alxuraanam ju màgg ji ne dénk nañ ñi joxoon alxuraan ñi joxoon téere mooy yéexoon ak nasaraan te mooy ñi leen jiitu woon dénk nañ leen yéen tam yéen ñëpp ngeen ragal yàlla kon dénkaane yàlla dénkaane ñëpp mooy ragal yàlla. jëlee nañ Seydina Aliyun radiyallahu anhu mu ne ragal yàlla daal may na ko tënk ci ay baat yu néew bi ci njëkk mooy na ngay tiit sa digg ak sa borom waxtu bu nekk nga di ko bàyyi xel di ko xalaat di yëg ne yow mii kat amoo borom bu la bind sant la digal la tere la ëllëg mu war a jàkkaarloo yow laaj la lépp loo defoon te moo la gën a xam ngay tiit waxtu bu nekk ci loolu. waaye nag ngay jëfee alxuraan ji nga xam ne ay ndigal ci nekk ak ci tere waaye nga doy loolu la yàlla jox donte lu néew la boole ci waajal nag bis ba nga xam ne mënoo caa ñàkk bàyyi ko fii ci àdduna ngir daje ak sa borom. baat yi daal la Seydina Ali karamallahu wax ne mooy taqwa gi ñuy waxtaane tey. jaami yàlla yi ragal yàlla mi ñuy waxtaan de am na ay meññat ki njariñ yoo xam ne alxuraan tudd na ko nga xam ne képp ko ragal yàlla da nga dajeeg yiw yooyu ak njariñ yooyu ak meññat yooyu. bokk na ca da lay génne moom ragal yàlla ci ay xat-xat yoo nekk rek ragal yàlla mën na la caa génne waaye mbir mooy wut mu jafe ragal yàlla moo koy jàppandal ci yow. xam-xam booy wut sax bu naree jafe ragal yàlla mooy tax nga am xam-xam boobee rawatina xam-xam bu am njariñ waaye xàmmee dëgg ak ay caaxaan. ragal yàlla mbokk yi mooy bijjil wërsëg ab jaam moo koy may cofeelu yàlla waaye day tax yàlla borom bi ànd ak moom ci di ko dimbali di ko dëgëral ci waxtu bu nekk di ko jural nangu ay jëfam lépp lu mu jëf ragal yàlla tax ñu nangu ko waaye day tax mu tàbbi aljanna mucc ci pexey noonam mucc ci mbugal moom sawara. waaye itam tiitaange ji muy am bay tax muy fér-féri léeg-léeg ragal yàlla mooy tax tiitaange ak njàqar lépp day dàqu ci moom bu ko defee day am mujj gu rafet mucc ci jax-jaxe seytaane yi ak mboolem lu muy tiit ak ragal. kon defe naa mbokk yi bu dul woon dara lii ñu wax ci ay ngëneel ak njariñ war naa tax jaam bi jël ragal yàlla def ko muy mbalaanam waaye def ko muy wéttalam yàlla nañ ko yàlla jàppandilal. suñu borom tabaaraka wa taala day wax na ci alxuraan yéen ñi gëm yàlla na ngeen ko ragal te na ngeen di wax ju jub bu ngeen ko defee lu mu leen di jural mooy day yéwénal seen jëf yi da koy baaxal jéggal leen seen bàkkaar yi dellu tekke ne ku topp yàlla ko yonenteem texe na texe gu rëy. mbokk yi bokk na ci dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu dénkoon Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu ne ko naga ragal yàlla foo maa nekk te saa bu rëcc bàyyi koo ci yow na nga ko di gaaw tofal lu rafet ndax lu rafet da koy far ne ko na ngay jikkoo ak nit ñi jikkoo ju rafet loolu la dénkoon Muaaz ibnu Jabal. waaye dénk jël nañ Seydina Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne laaj na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ana lan moo ëpp lu muy tàbbali aljanna mu ne ragal yàlla ak jikko ju rafet. ñu laaj ko ana lan moo ëpp lu muy tàbbali sawara mu ne pay mi ak gimiñ làmmiñ woo xam ne doo ca wattandi ko dari gor yi la neex wax ca wala pay moo xam ne doo ko wattu di ca def la ci yàlla dégal te bàyyi lam la ci dégalut ñaar yi daal mooy li ëpp luy tàbbali sawara. sunu sëriñ Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu it soññee lool ci taqwa wax lool njariñ yi nga xam nekk na ci bokk na ci li mu wax ne yow mi nga xam ne ngaa bëgg mucc ci ñaaw mbir na nga taqoo ragal yàlla te bul teqali ko ki teggin na nga sukkandiku ci yàlla te ragal ko te nga wóolu la ne fa yàlla loolu mooy tax nga yéeg nga ne gën a kawe te lu wax ne it saa boo sukkandikoo ci yàlla da ngay nekk ku dëgër waaye lu dul yàlla lépp lu ay caaxaan ak fa da lay ragal da ko nag saa boo toppee sëriñ bi ne saa boo toppee sa ndigalu borom teet ay tereem def na la terale ak jaamu goo xam ne
gu bari lay doon gu sax lay doon dellu wax ne it saa boo wóoloo ne fa moom mu doy loo sa lépp waaye nga doon ko texee ci njariñul borom bi nga xam ne lu sell lay doon. sëriñ bi dellu waxaat na it radiyallahu anhu bu leen sàkku tedd nga ci lu dul ragal yàlla ndax tedd nga dëgg daal mooy ragal yàlla. yal nañu yàlla tawfiixal ñi ngi lay ñaan yow sunu borom nga boo leen di sa jaam ñi ragal ñi nga xam ne duñ tiit li ñu weesu waaye duñ jàq fañ jëm waaye yow sunu borom tabaraka wa taala yàlla nag ñu defal suñu dund gi muy dolli ko njariñ dolli ko yiw ci waxtu nekk waaye faatu mi nga xam ne mënut a ñàkk it saa bu ñëwee yow yàlla nañu ko def muy noflaay boo xam ne danañ ci noppaloo ci wépp ay te ku ne xam na ne ay ba ay jeex mooy nax ak jafe-jafe yi nga xam ne mooy dund ko àdduna gi kon nag saa bu ñu ko génnee rek yàlla nekk ci am noflaay bu sax te mooy dund barsaq ak aljanna yàlla ñu ko yàlla defal yow sunu borom bi yàlla boo jenkal sunu xol yi ginnaaw ba ñu jubalee ba noppi yàlla nag ñu may sa yërmande ci ndax yow rek yaa ñu may yërmande yàlla ñu tàbbal ci sa yërmande ñu dugg ci sa biir jaam ñi nga xam ne ñoo yiw yow sunu borom yàlla ñu jéggal ndax yow rek yaay jéggalaa kon bi mbokk julli ñu ngi sant sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo wàccee ndoxum taw ci asamaanam saxalal ñu la ko soob ci ay gàncaxam ak i meññatam waaye nag farataal ñu joxe asaka farataal ko ci jaam ñi nga xam ne ñoo gëm leeral itam waxtu war nañu war a génn asaka jooju te loolu wax ci alquran ne na ngeen joxe ak yàlla ci bis ngeen góobe yàlla yàlla doolu xéewal ak jàmm ci yonentam bi sayyiduna muhammad moo ko ñëwee ak saxaabaam ak képp ko topp ginnaaw loolu mbokk yi jot na sëkk ci suñu mbokki baykat yi ñu génne aqi suñu borom tabaraka wa taala te mooy asaka ci li leen yàlla wërsëgal ci mbay mi te jox ko ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo te mooy néew doole ngir mbokk yi asaka farata la waaye ponk la ci ponk diine te it nag day laabal bakkan ci ak nay ak lépp loo xam ne rek lu koy jural te xeeri ëllëg la suñu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ne képp ko xam ne fegal nañ ko nay bakkan ñooñu mooy ñi nga xam ne ñuy tax la ñuy doon waaye nag mbokk yi asaka du war alal jum mën a doon lu dul dafa mat nisaab nag bu dee ci mbay yi mooy juróomi wasxu ni ki ñu ko tuxale ci sunu sang ba sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam ñu jële ci moom mu wax ne asaka warul ci xeeti pepp yi warul ci tàndarma warul ci dara lu ñu joxe ci xeeti mbay yi lu dul dafa amat juróomi wasxu loolu nag nattukaay la woon ci ay jamono waaye buñ ko bëggee méngale suñu jamono dañuy wax ne bu dee ci pepp yi ak ceeb yi ak li nuroog ñoom ci ak bind te mooy lu toll ñoom ci forme loola boo bàyyee am ci juróom-ñaari téeméeri kilo ak juróom fukk muy juróom-ñaari bari ko genn wàll xamal ne asaka war na ca bu fekkee nag ci xeetu sëb yi la boo ci amee juróom-benn téeméeri kilo muy juróom-benn bari ko asaka war na ca bu fekkee ci gerte mi nga xam ne miin nañ di ko bay fii la boo ci amee ñetti téeméeri kilo ak juróom-ñaar fukk ak juróom muy ñetti barigo ak juróom-ñaar fukk kilo ak juróom soo bayee am ko ci gerte asaka war na ci noonu la ko borom xam-xam yi leerale waaye sunu sang ba sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam leeral nañu nag boo bayee ba noppi ana lan nga war a génne waaw lu toll lan ngay génne ndax wax na ne lépp lu asamaan si roose wala dex yi roose ko wala xeeti bëti ndox yi nga xam ne dañuy ball am ndox nga xam ne daal yow mi koy bay amoo ci ab coono dex gaa xel rek ngay roose wala boog déeg ba wala lu nimal nga xam ne amoo ci benn coono loolu moom soo ko bàyyee ba mu noppi da nga koy xaaj fukki xaaj jël benn xaaj ba joxe ko masal bu doon da nga am junniy barigo boo ko xaajee fukki xaaj benn ba day nekk téeméeri barigo nga xaaj ko fukki xaaj moo jox la fukki barigo nga xam ne kon junniy barigo soo ko bayoon it fukki barigo moo ci asaka bu fekkee ne amoo ca benn coono yéen tamit sam dellu wax nag bu fekkee da nga koy roose ci ab coono nag nga xam ne yaay rooti ñëw di roose su boobaa kon coono ma cay am moo tax ñu la fukki barigo yooyee bul joxe lépp waaye joxe juróomi barigo ya kon xaajal li nga bay lépp fukki xaaj fukkeelu nga xaajaat ko ca digg ba joxe benn ba téye juróom-ñeenti xaaj ak genn wàll ya kon noonu la ñuy joxe asaka ci xeeti mbay yi mbokk yi ñu xam ne bokk na ci li jaatu yel nag mooy bu ñuy joxe asaka yi ñu sàmmonteeg teggin ya ndax sàmmonteeg teggin ya day tax ki nga xam ne mooy joxe asaka ji ñu fulal ko tiyaabaam ni ko sunu sëriñ Cheikhul Khadim radiyallahu anhu leerale
ci téere bi ñu wax tasawudu sixaar ginnaaw bu limee farate asaka ba noppi mu wax ne am na ñett teggin yoo xam dana tax am tiyaaba te mooy nga joxe teeg bakkan te mooy xel mu dal ak cawarte bañ a xaar rek bañ di la ci forcé wala nga di ko jox te ñàkk pexe ñaar mooy la ngay joxe it na doon ci digg doomu ko alal ja am ñu ne sax tànneef alal ja mooy na nga tànn lu baax joxe ko bañ a joxe daal la yées boo mënta joxe la gën kon nga joxe ca la digg doomu waaye tàmbalee si ko joxe moom ëpp naa def ñetteel na mooy nga suturaal ko ci bët yi ngir wattan ko njëstal ndax bu fekkee da nga joxe asaka ne ko fàng ñëpp di ko gis loolu mën na laa jur nga yëg ci sa bopp te xamal ne li ngay joxe ak yàlla moomoo ko moo tax am ne borom xam yoo xam ne sax ki nga koy jox nga nëbb ko moom sax du xam ne asaka la moo gën ndax boo ne ko asaka laa lay jox day yëg ak manqué ak doyadi ci boppam te loolu gënut kon lislaam daa bëgg sutura bu ko defee nag loolu moom kuy joxe asaka mu sàmmante moom incha allah yàlla mën na koo dimbali ba mu am calam jay sàkku lépp yàlla nañu yàlla dimbali te dimbali mboolem jullit ñëpp ci topp ay ndigalam yàlla nañu yàlla jéggal lépp luñ toggoo ci ay bàkkaar yu ndaw ak yu mag yàlla na yàlla dimbali ci yërmandeem suñ mbokk yi nga xam ne nga ci Palestine te ay noonu lislaam di dal ci seen kaw waxtu bu nekk yàlla na yàlla teddal lislaam te teddal mboolem jullit ñi yàlla na yàlla not te alak mboolem noonu diine yi yow sunu borom sa noonu yi nga xam ne ñoo taxaw teema ngir gàllankoor sa diine ji yàlla na nga leen soxlaal yàlla na nga leen jox noonu yu leen gën a tar yu dal seen kaw guddeeg bëccëg ba duñ tal sa diine duñ tal sa jaam ñii sa wëlbati seen xol yi mu jëm ci lor keneen ko bukk rek jullit ñii yow sunu borom yàlla na ñu ñeewant yàlla na ñu dëgëral yàlla na ñu defal lépp luñ bëgg te may ñu mujj gu rafet waaye yàlla nga julli te salmal ci sunu sang ba sayyiduna Muhammad moo ko ñaami sahabaam te yàlla nga faj aajo bépp jullit yàlla na nu yàlla jéggal te jéggal leen jéggal mboolem jullit ñëpp amin alhamdulillahi rabbil alamin alladi qaala fi kitaabihi almubin yaa ayyuha alladina aamanu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimuun wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi altayibiin altahirin wa asxaabihi alghurri almayamin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin amma ba'd fa yaa ayyuha nnaasu uusiikum wa nafsi bi taqwallah wa uxaddirukum wa nafsi min muxaalafati hudaah fattaqwa wasiyatullahi taala licibaadihi alawwaliina wal aaxiriin qaala taala fi alqur'aani almubiin walaqad wassayna alladina uutuu alkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqu llah wa an sayidina caliyin radiyallahu anhu wa ardaahu qaal attaqwa hiya alxawfu min aljalil walcamalu bittanzil walqanaacatu bilqalil walisticdaadu liyawmi alraxil cibaadallahi inna littaqwa thimaaran wa fawaa'ida warada dikruha fi alqur'aan minha alxuruuju min alma'ziqi wa taysiiru alumuuri walxusuulu cala alcilmi annaafici walfurqaan wa saacatu alrizqi wa mahabbatullahi tacaala wa maciyyatuhu binnasri watta'yiidi fi kulli awaan wa qabuulu alcamali wa duxuulu aljannati wannajaatu min kaydi alacdaai walcadaabi wanniiraan wa intifaau alxawfi walxuzni wa xusnu alcaaqibati walwiqaayatu min wasaawisi alshaytaan yaa ayyuha alladina aamanuu ittaqu llaha wa quluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wa yaxfir lakum dunuubakum wa man yutic llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan caziima wa min wasaaya rasuli sallallahu taala alayhi wa sallama li Mucaaz bni Jabalin radiyallahu anhu ittaqi llaha xaysumaa kunt wa atbixi sayyi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan wa an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal su'ila rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama an akthari ma yudxilu nnaasa aljannata qaal taqwallahi wa xusnul xuluq
وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار فقال الفم والفرج. وقال شيخنا رضي عنه وأرضاه ربنا يا من يريد عصمة من الودب لازم تقا ولا تفارق الأدب على العلي اتكل وإياه اتقي وثق بما لديه فضلا ترتقي متى تكن متكلا على الإله تكن قويا ويخفك كل له متى امتثلت أمره مجتنبا منهيه تكرم بقرب مطنبا وإن تثق بما لديه أغنى كلك فائزا بصفو المغنى. وقال أيضا زاده الله تعالى رضاء وفيضا ولا تطلبوا الكرم بغير التقوى فإن الكرم هو التقوى. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من عبادك المتقين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وأن تجعل هذه الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وتب علينا إنك أنت التواب. الحمد لله الذي أنزل من سمائه الأمطار وأنبت بها ما شاء من الحبوب والثمار وفرض زكاتها على المؤمنين من عباده وبين وقت وجوب إخراجها بقوله وآتوا حقه يوم حصاده. صلى وسلم على نبيه الأواه وآله وصحبه وكل من والاه. أما بعد فقد آن الأوان لإخواننا المزارعين أن يخرجوا من حصيلاتهم الزكاة ويعطوها للفقراء والمساكين لأن الزكاة فريضة وركن من أركان هذا الدين ومطهرة للنفوس من البخل ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. ولكن لا تجب الزكاة في أي مال إلا إذا بلغ النصاب والنصاب في المزروعات 5 أوسق كما نقل عن سيدنا محمد الحباب. فقد صح أنه صلى الله تعالى عليه وسلم قال ليس في حب ولا تمر صدقة حتى يبلغ 5 أوسق وهي في عصرنا الحالي 50 و700 كيلو من القمح والأرز ونحوهما مما يقاربهما في الحجم و600 كيلو من الفول و375 كيلوا من الفول السوداني على ما أفتى به العلامة الفهم. وقد بين نبينا المقدار الواجب إخراجه من الجميع إذ قال صلى وسلم عليه بآله السميع فيما سقت السماء والعيون أو كان عثريا العشر وما سقي بالنضح نصف العشر. ومما ينبغي عند أداء الزكاة مراعاة ما لها من الآداب إذ بمراعاتها تتم للمزكي مضاعفة الثواب. قال شيخنا بعد ذكر فرائض الزكاة في كتابه المسمى بتزود الصغار رضي عنه الله تعالى وأرضاه ثم لها قد ذكروا آدابا 3 تحصل الثوابا وهي طيب النفس فيها ثم أن تكون من وسط مال حيث عن ثالثها الستر عن العيون
خوف الريا المفضي لعيب الدين. اللهم أعنا وجميع المسلمين على امتثال الأوامر، واغفر لنا ما ارتكبنا من الصغائر والكبائر، وانصر اللهم برحمتك إخواننا في فلسطين، وأعز الإسلام والمسلمين، ودمر أعداء الدين، واشغل عداك بعداك، واصرف قلوبهم عن ضر ذي تعرف، والطف بنا وقونا وكن لنا، وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على النبي وسلم، واقض به حاجة كل مسلم. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، آمين.